ci ba daldi daanu fi suuf di batu melni kuy sujjoot melni dal kuy sujjoot ak siggi baax ci yonante bi seereel yonante bi ne ko yàlla la yónni yonante bi ne ko dellu fa nga nekkoon ca garab ga mu delluwaat fa mu nekkoon ca garab ga saamu arab ba lépp mu ngi gis ak a dégg sam bi ne yonante bi waat naa ci yàlla ne duma la weddeeti mukk gannaaw tey ji seere naa ne yàlla la yónni daldi dugg ci l'islam nettali boobu al Bukhari andi na ko ak at-Tirmidhi ak Abu Ya'la ak Ibnu Hibban xaru ko war woon ak moom daylu siiw lu tasaaroo ba am ci alquran saaru tudd suratul qamar yàlla tàmbali ca nettali ba weer wa xaree def yaari gaal ak la yéefari wax ne li ak njabar dong la iqtarabati saatu wan shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir batay bu dee ci hadis ba ci al-Bukhari yi nga xam ne moo gën a wér ci mboolem téeri hadis yi nee nañu xar gu war woowu ñëw na ca am na net li bu Anas boo xam dane yéefari Makka yi ñoo ne woon yonante bi wannu tegtal bu ni xamee ne yàlla la woon li ngay woote dëgg la yàlla dal koy may xaral ko weer yi ñu teg ci seen bët ñu jàkkaarloog weer yi mu def yaari gaal ñu ne moom daal da doon jabar rek waaye nan ko laaj ñu nekk ci yeneen barab yi ba xam gis nañu li nu gisam déet bépp fu ñu laaj rek ñu ne ñun koy suñu bët lañ ci teg weer yi xare noonu def yaari gaal yoo féete ne doju Xiraa mel ne moo dox diggante yaari gaal ya kaana nekkoon na yudilluhu di ko keral alxamaamu niir boo defee alxamaamatu mooy firi wenn niir boo defee alxamaam muy xeet wa yara daana gisit wara ak ci gannaaw wa amaam ak ci kanam waaye nu wate bëtam kaanat nekkoon na tanaamu di nelaw waqal bu te fekk xolam lam yanam nelawut way woowu tudd na ci ba tey yetti moo ji saat benn bi mooy keral gu ko niir wi daan keral ndax bañ naaj wi tàng ci moom ñaareel bi mooy daan gis gannaawam ni muy gisee ci kanamam ni muy gisee ci kanamam rek lay gisee la ci gannaawam ñetteel bi nag bëtam day nelaw te xolam moom du nelaw naaj wi tàng niir yi ñëw tiim ko bañ naaj wi lakk ko moom amoon na sax bu wér njëkk yàlla di ko yónni Abu Talib àndoon nag moom ak yeneen mag ci waa Quraysh bañ demee nag ba ci labbe bu ñu wax Bahira yoon booba da leen a fonk lool ci xam ñu lu tax ndax daaw ko def mu ne leen li tax mu fonk leen mooy kii ànd ak yéen mooy sangu mbindeef yi yàlla koy yónni ci mbindeef yi mu yërmande mboolem mbindeef yi magi Quraysh ne ko loolu noo ko xamee mu ne ba ngeen di bàyyi ko màkk di ñëw rek la seen niir yi di ko keral di ko làq ndax bañ naaj wi tàng ci moom mu ne ma gis itam doj yi rek garab yi maase ci di ko sujjootal te xam naa ne doj ak garab moom ab yonent rek la ñuy sujjootal xam naa ne it li ñuy wax xaatamu nubuwa mi ngi ci moom nattable wuma ko ba mu leen di jox nag teraanga ya daa fekk Muhammad ak séegutoon nekk ca gëléem yaag yooyu nañu tooge woon noonee
ker ga tiim leen bi mu Muhammad ñëwee mel na ku nekk ci naaj ker ga dane day bàyyi leen fa ñëw tiim yonante bi di ko keral Bahira ne leen xanaa gisu leen keru garab gi nii mu ñëw di ko keral bàyyi leen yéen bëtam di nelaw nag te xolam moom nelawut am na hadiis boo xam ne Buxaari ak Muslim dañ caa tase ñu koy tudde muttafaq alayhi soxna Aïcha moo ne woon yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atanaamu qabla an tuutir ne ko dangaa nar a tëdd te wétaragoo fa qaala yaa Aïchatu inna aynaya tanaamaani wala yanaamu qalbi mu ne ko sama ñaari bët ñooy nelaw waaye man sama xol du nelaw li mu ne nag yorante bi day gis gannaawam na muy gisee ci kanamam moom am na hadiis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ca bokk tase te sax baat yi moom Buxaari moo ko andee noona ne yorante bi ba muy dénk saxaaba yi bu ñu dee julleeti ñuy jekkal sàppe yi tey sësalu rek da caa tegoon ne leen ni may gisee sama kanam noonu laay gisee sama gannaaw bu fekkee li may wax defu leen ko itam danaa ko gis ni may gisee li ci sama kanam mooy uqimati salaatu fa aqbala alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi wajhihi fa qaala aqimu sufufakum wa tarasu fa inni araakum min wara'i dhahri minha bokk na ca tajannubu dubaabi sorik weñ an jismihi yowel si yaramam maxat siyaa bi ànd ak yére ya ay malaanam kazaaka naka noonu tasxiilu siaa bi yombal way jafe ya billahi ci kàttanu yàlla moo lil maghnami kay aj joxe màng ga mu yàlla muy joxe xéewal gu sedd goo xam ne kooka du ca sonn moo koy defal rekk ci coobareem ne bokkoon na ci ay kiimtaanam weñ dawu ko laal du laal ay siram weñ bu ko dal du dal ci ay siram ba tey bokkoon na ci ay mu'jisaatam yombal lu jafe-jafe bari na lu jafe woon yàlla yombal ko ci barkeem yooyu nag daa bare bari ba nga xam ne ci xeeti jur yi sax daane ci am yu jafe ay mbir ci ku leen bëgg a liggéeyloo barki yorante bi tax jur gi wëlbatigu nangu lool di def lañ koy sant nangu goo xam ne gu yéeme lay doon min ha bokk na ci mu'jisaat ya tawassulu tuyóori jotli ko njanaaw ya bii ci moom jotli ko ci moom mooy jaar ci moom di ko liwaayu ndax bëgg am lañu bëgg bokk na ci ay mu'jisaatam xeeti picc yi ñoo di ko jàmbat lañu leen def te mu naqari leen mu daal taxaw temm ci fajal leen seen jàmbat Ibnu Mas'ud am na fu mu nett leene danoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di tukki romb garab fekk ci ñaari picc yoo xam ne picc ma ñu tudde xummara mu bokk ci xeetu ndeeteet yi maanaam picc yu ndaw yi moo fa bàyyi ñaari cuuj ya dem lu daal di woon ni ñaari cuuj ya maanaam daal jël ñaari cuuj ya waaye picc moomee dafa ñëw ba ci yonante bi naaw di ko wër di naaw ba jege suuf ba yàgg mu fittiwaat ak ay laafam yonante bi daal di xam ne picc mi day jàmbat mu daal di ne ana ko tooñ picc mi fab ñaari cuujam teg ko métit wi mu ne ko nun noo ko def mu ne ay ca dal leen di delloo cuuj ya
ca foofu ngeen ko jële woon naka mu fa delloo cuuja picc ma dal dem dellu si waatut nettali ibnu Mas'ud la al Bayhaqi ak al Hakim ñoom ñëpp andi nañu ko nettali bi nag moom ba tey ci xeetu picc la waaye du njàmbat lu picc doon jàmbat ngeen ji mbindeef waaye xar baax feeñ na ca lool yonante bi dafa laajoon yaari dalli botam bëgg leen a sol naka mu sol nag wenn bot wa rek baaxaañ daldi këf bot wa ca des naka mu naaw ak bot wa ba sànni ko jaan génne ca bot woowee ñu xam ne kon baaxaañ bi daa bañoon bu yonante bi dugalee tànkam rek ci bot wi jaan ja màtt ko tax ngeen ji mbindeef daal di sant yàlla teg ca ne ku gëm yàlla gëm bis penc balaa soloti ay botam kat na leen fëgg mooy fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fala yalbas xuffayhi xatta yanfadahuma axrajahu tabaraniyu fil kabir nettali boobu nag nettali Abu Umaama la nde am na beneen nettali ishtaka jàmbatoon na lëxoo jëm ci moom baayirun gëléem wan fajara te fet almaa u ndox ma an namiru may aji neex min yëddi diit takarrumi bàyyi ko ci loxol borom tedd nga la bokkoon na ci ay mu'jisaatam ba tey gëléem di ko jàmbat lu ko naqari lu ko metti boo delloo ca Riyaadu Saalihin sax boo ko dee déglu xëy na déggoon nga ba yorante bi duggee ca benn tookar ci tookari waa lansaar yi fekk ci gëléem goo xam ne naka la gis rekk ngën ji mi def daldi tàmbalee ŋaaxaka yuuxoo ka tàmbalee sotti ay rongoñ di jooy jooy yu wér a wér yonante bi gaaw raay gannaaw ga raay jigéen ba raay ker nopp ga mu daldi dal moom gëléem gi bàyyi jooy ya rongoñ ja ak yépp daldi dal yonante bi ne waaw ku moom gëléem gi am ko ne gu góor gu bokk ci wàllan saar ne ko man mi day ku baax ki maa ko moom mu ne ko te nga ragal yàlla ci li ngay def gëléem gi moom kat mi ngi may jàmbat ne ma danga boole di ko sonal doo ko noppal mukk ba noppi nag di ko xiifal boole ci mooy doo ko jox mu lekk li mu ci teg nag mooy ndox mu sell di ball bàyyi ko ci baaraami ngeen ji mbindéef day lu rëy rëy ndax yonente yàlla Muusa doorat wa ci kaw aw doj dañoo fett di génne ndox kiimtaan gu rëy la waaye nag dañoo miin doj fett di génne ndox waaye ndox mu sell di génne ci yàpp ak deret loolu daal da di kiimtaan gu rëy rëy te it dafa tegaloo am ay yoon yu ndox mi doon ball ñu koy gis muy génn ci baaraami yonante bi ak diggante baaraam yi ndox mu sell am na juróomi saxaaba yoo xam ne ñoom ñëpp nettali nañ ko Anas Jaabir ibnu Mas'ud ibnu Habbaas Abu Ya'la nettali Anas moom ñëw na ci Buxaari ñëw na ci Muslim Anas ne takkusaan dafa jotoon nit ñi bëgg ndox mi jàppe mënuñu ko am ñu andil yonante bi lu tolloog lu mën a jàppe dégam nag nit ñi amuñu ndox yonante bi daal di jël rek loxoom dugal ko ci biir ndab loolee naka mu dugal loxoom rek te ay ci nit ñi jàpp leen
Anas ne ma gis ndox mi ci bopam muy ball di bayiko ci digënté barami ngeen ji mindeef ba nit ñepp japp amut ku japput amna fu ko Bukhari netlé ne Anas neena boba juroom ñett fukki goor lañu am benen netli bo xamni batay Bukhari moko andi Anas ne ndox ma dama ko gis mu tambali di ball bayiko ci digënté barami ngeen ji mindeef ak ciati baram ya ba ñepp japp ñu ne ko wa boba nu ngeen toll won ci ab lim mu ne boba ñetti témèr lañu won dañu japp nak ne day ñaari xew-xew di ñaar netli yu bokut ndax ni li ñu woté femu ne dañu doonon juroom ñett fukki goor fi mu ne dañu doonon ñetti témèr netli Jabir mom batay ñew na ci Bukhari ak Muslim Jabir ne ca bisub al Hudaybiya nit ñi dañoo maron lool yonante bi nak doon japp ci defukaayu ndox boo xam ne dañ ko liggéey ci der tamit bu ndaw nit ñi melni koy jëkkante jëm ci ci yonante bi mu ne leen waaw lu mu doon ñu ne ko ndox kat dafay amul te nun lu bëgg naan bëgg japp te li nga tim dong dal mo fi nek ci ndox yonante bi daldi tek loxom ca defukaayu ndox boobee ndox mi tàmbalee bàyyikoo ci diggante ay baaraamam di sotti mel rek bëtu ndox buy sotti mbaa nga ne mel ni siyaan rek buy wal ba mujj nee na ñëpp naan ba màndi jàpp nañ ko bëggee ñu laa Jaabir ne ko waa booba nu ngeen toll woon ci ab lim mu ne booba matoon nañ junni ak juróomi téeméer te mu ne wóor na ma ne buñ doonoon téeméeri junni itam ndox ma dananu doy nee nañu mas nañuy jàng fi sëriñ bi wan fajaral ma'un namir mi yaddi dit takarrumi am ndox tàmbalee balle ci loxol sëriñ bi ci boppam nam doon balle rek ci loxo yi ngeen ji mindeef sëriñ bi daldi koy làq daldi koy suturaal sumiha déggee foon na tasbihu tahaami sàbbaalub ñam wa fi kaffi afdalil anami ci tengal ngeen ji mindeef xitaabu zabiyin waxante kéwél bi kalaamin ci wax moo gisatul muhtarami moo gisab kañu ormal la maanaam daal bokk na ci moo gisay ngeen ji mindeef bokkoon na ci ay moo gisaatam yonante bi tibb ay ñam mu nekk ci tengam ñu dégg ñam wa di sàbbaal ibnu Mas'ud sax nee na bokkoon nan ak yonante bi di lekk muy dégg nag ñam wa ci boppam di sàbbaal kunna na'kulu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa nasma'u tasbihat tahami wa huwa yu'kal netli boobu Bukhari ak Muslim ak at-Tirmidhi yépp andi nañ ko jële ca ibnu Mas'ud kay waxante yonante bi waxante wu leer moom bari na lool ay netali mën na noo doyloo nag bii nga xam ne Xatiyatu moo jële ci Abu Sa'id al-Khudri mu ne yonante bi dafa romboon kéwél am ñu ko jàpp yeew ko ci seenub tànt li ñu wax xayma kéwél gën yonante bi yow mi yàlla yónni yeewi ma dem nàmpali sama ñaari doom te dellu si nga yeewaat ma yonante bi ne ko ah yow kat dañu la rëbbu moom la ndax man nga maa waatal ne da nga def li nga wax mu waatal ko ne ko danaa ko def yonante bi yeewi ko yeggul dara mu del si waat te ku xool batt ya
gis ni batti resna yonante bi dal di koy yeewaat ne ña ko jàppoon waaw te ngeen ma koo jaay ñu ne ko fabal dan la koo jox mu daldi yeey kéwél ga mu dem yonante bi nag ne bahima yi day buñ xamoon ci dee li ngeen ci xam yéen doomi aadama yi kon lu ngeen amati ndawal gu duuf gu ngeen di lekk law ta'lamu al bahaimu min al maut ma ta'lamuna ma akaltum minha saminan abadan kalamu dabbin waxi am bët qad ata dikk na fiya ca kiimtaan ya bi nafsin ci ab yax sabata bob saxna xaniinu jizhin xayut ak tàndarma xay daañu wax mooy lan qad ata dikk na fi mu'jizatil mukrami ci mu'jisaati kañu teral way wi andi na ci ñaari mu'jiza benn bi mooy bëttuma waxoon ak moom wax ju leer a leer ba ci des nag mooy xayut ak gëm daan xutba bu ma saa di xutba te gannaaw ba nag mu am minbar bàyyi caa taxaw mbëtt mi moom ibnu kasir andina ko ci téeréem bi mu tuddee mu'jizatun nabi daldi ne xadiisu dabbi xalaa ma fiihi min an nakaarati wal gharaba ibnu kasir ni ko miine ci tafsir noonu la yéemoo itam ci wàllu ilmu mustalahil hadis maanaam fànn gi jàngale nu ñuy xàmmee hadis ba wér ak ba wérut moo tax mu wax waxin woowu ne xadisu dabbi xalaa ma fiihi min an nakaarati wal gharaba ak lu mën di am rek mbëtt wax ak yonante bi wax ju leer moom ñëw na ci téere yu bare bari rawante na ci téere sëriñ bi naka ca mawaahibun naafi' zabyun yukallim dabbun yusallim ni ko ibnu kasir andee nag moom daa xaw a gudd net li ba tàmbalee ci ku ñu wax xaamir ibnu omar moo jële ci omar ibnu xattaab mu ne yonante bi daa toogoon mbooloom saxaaba yi wër ko benn sàmm arab bu bokk ci banu sulaym jàpp mbëtt def ko ci lafu mbubbam amoon yéene bu demee wàjj ko lekk ko naka mu seen mbooloo mi am ku ñu wër mu ne waaw kee ñu wër ku mu doon ñu ne ko kee day moo wax ne yàllaa ko yónni mu daldi ñaaj xotti ànd ak doole ba agsi ci yonante bi waat ci xërëm wa tudd allaata ak wa tudd alhussa ne waat naa ci yàlla asamaan si tiimut boroomu làmmiñ woo xam ne bañe naa ko ni ma la bañe yow mii maanaam daal ni ma la bañe yow mii te Muhammad lay waxal bañewu ma ni kenn damay bañ sama nit ne ma dangaa gaawantu waaye kon dama lay daal di rey fi saasa ndax noppal mboolem doomi aadama yi ndax xam naa ne su ma la reyee ñëppay noppalu ñi ñuul ñi weex ñi xong ñëppay sant Omar jóg fi saasa ne yonante bi naa ko rey yonante bi ne ko bu ko rey xanaa xamoo ne ku lewet dëgg-dëgg daanaka ab yonante la ku amee jikkoy lewet dëgg-dëgg daanaka rek ab yonante la yonante bi ne sàmmu arab bi waaw xanaa soo ma fekkee ma toog ñi wër ma nga war a sàmm orma waaye doo wax ak man ni nga waxee ak man sàmm bi ne yonante bi damay wax nag nga di ma tontu waat naa ci xelam yu tudd allaata ak yu tudd alxusa ne bu la mbëtt mi gëmut duma la gëm mukk yonante bi ne mbëtt yow ci sa bopp koy jaamu mbëtt ne ko yàlla sama borom rek laay jaamu mu ne ko man mii maay kan mu ne ko yaay ki yàlla yónni
nga mottali yonante yi ku la gëm texe ku la weddi torox te alku faawu faawu ni ñu andee waxante yonante beeg mbëtt ma ci ay baati arab xaw naa gudd waaye dama ko gàttale noonu ci waxi wolof rek foofu nag fa la sàmm arab ba waxe ne duma gis kat jëmm bàyyi ba mu dem may topp watiit waat naa ci yàlla ne na ma waxe woon ne ni ma la bañewu ma ni kenn mën naa ne léegi ni ma la soppiwu ma ni kenn yow laa gën a soppi sax ci sama yaari waajur yaa ma gënal saa bopp yaa ma gënal samay waajur dama laa soppi ci sama biir ak ci sama biti maa ngi seere ne laa ilaha illallah di seere ne yow mi itam yàlla la yónni yonente bi ne sant naa yàlla mi nga xam ne moo gindi sàmm arab bi ba mu dugg ci lislaam ne ko nag lislaam moom faaw mooy féete kaw lépp te dara mënu koo féete kaw waaye nag lislaam mënta ñàkk julli te julli mënta ñàkk jàng alquran mu ne ko kon nag jàngal ma dara ci alquran yonente bi jàngal ko qul huwallahu ahad mu ne ko dolli ma li ma dégg kat musuma dégg lu ni neexe ci man mukk yonente bi ne ko qul huwallahu ahad jooju day moo ne boo ko jàngee benn yoon day mel ni jàng nga ñetteelu alquran maanaam boo defee alquran ñetti xaaj day mel ni jàng nga benn ba boo ko jàngee ñaari yoon mu mel ne boo ko defoon ñetti xaaj ñaari xaaj ña boo ko jàngee ñetti yoon nag mel ne jàng nga léppi alquran ñett li ma dafa gudd nag wéy waaye liñ ci soxla woon moom muy seere si mbëtt mi seere ne nga jimindeef mi yàllaa ko yónni moom ñëw na ci liñ jota nettali xayut ëkk ga xay gëléem bu dee nàññ di woo doom ja te woote ga ànd ku yërëmtalu lool noonee muy nàññe di woo doom ja di yërëmtalu daañu ko tudde xay dafa amoon ëkkub tàndarma goo xam ne bayonte bi amagut li ñuy wax minbar bu daa xutba da ca daan xutbaa bañ ko defalee minbar nag mu bàyyi caa xutbaa da nga xam ne moom la ëkk googee doon yuuxoo ka binnee ka metitlu loolu ñuy wax xayub ëkk ga moom nag dafa siiw lool te leer lool ndax daa fekk saxaaba yu bare bari nekk fa na mu doon yuuxoo nag am nañu ne da doon yuuxu mel ne gone am ñu ne da doon xay ame kàddu gëléem mel ne naaga guy woo doom ja am ñu ne da doon luur mel ne aw yëkk yonente bi nag dal jóg fab ko dar ko ci boppam dar ko ci jëmmi boppam mu door a xaw a dal ndànk-ndànk di binni ndànk-ndànk mel ni gone goo xam ne dara di yuuxu yaayam fab ko taf ko ci boppam mu tàmbalee noppi ndànk-ndànk jëm ci nag ak dal muy jëm ci noppi bu rëwër yonente bi ne su ma ko defutoon nii mooy fab ko dar ko ci sama bopp kon ni mu doon jooyee ka yuuxoo ko binni noonu lay def ba bis penc du bàyyi mooy law lam ahtadinhu laxanna ila yawmil qiyaama kaana nekkoon na yazooru di siyaare manzilahu këram ga ridwaan kay yu bajjilahoo ngir mu màggal ko
bokku na ci ay mu'jisatam ridwan mi nga xamni moy bëkk neegu aljana daana ñew ci mom diko siyaare diko ormalaka màggal minha bokk na ci mu'jisaat ya tayorun ay njanaaw mursalat ni diñu yabal xala gawit taxazumi ci waroom rëylu ga naxaa jublu woon na ilal bayti jëm ca néeba alxaraami bari buñ ormal li kay yasira ngir mu mujj dan xidaamin di borom ak màbb mustadrajun ku ñu jay minal anaami ci mbindeef yi lil jahli ngir réere ga bil muhazzami ca kañu màggal wallahu waaye yàlla jàlla màgg na faala def na bi jay shihi ca xarem ba bi jay shihi ma faxala la mu def bi jaahihi ci daraja yonante bi wa jaxalate mu def kay defu mu seen pexe fi li xam ci ak ndof mbaa ci ngëlëmte mbaa ci cànkute al yaham dañu wax ne mooy al junuunu fal kullu képp mooy fal kullu kenn ku ne min dawil batari ci waroom rëylu ga maata deena bi asu ay xajarin ci gën jaa boni doj jaalahum def na leen rabbul bashari borom mbindeef yi taluqa min ñu mel ni ay tib li na min ñeel aji foqle loolu daa bokk ci la ko sunu boroom doon waajale balaa agsi laata muy ñëw yàlla da ko waajal xalal ko ndax at ma mu juddoo ñu koy tudde xaamul fiili atum ñey ya kàccoor bi ñu wax abraha dafa defaroon ab église ab jaamukaay ne na arab yi bàyyi kaaba gee ñi dem di jaamu ji te ñëw ci sama église bii am nag ku dégg loola mer lool daal di xataru rek fexe ba dugg ca biir église am boobee dal fay dem wanak am ñu ne dafa dem wanak maanaam xayta fa am nañu ne dafa jël ay xayta ribas ko ca abraha daal di mer lool nag ne kon day toj kaaba ga rek ba mu jógee nag ànd ak xare baag ñey ya ne day toj kaaba ga yàlla yebal ay njanaaw ñu bàyyi ko ci wet gu ne di sànni abraha ñoom àndal ay doj moom la suñu borom wax ca suratul fiili alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil ba ci wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asim ma'kul doj ya picc yoroon di ko sànni abraha ki gaayam day doj yu day waar nga xam ne ku doj wa dal yaramam day xar yàqu toj def ay sagar mel ne xob yoo xam ne daaba da ko lekkoon wëlbatiku neefara ko neefaree tas mel ne ay ndéef ñi nga xam ne ñoo xam xaytay nag miin nañ baat boobu ndéefi nag yooyu nag bu demee ba tasaaroo mel ne bu fekkoon ne gunóor yi mbiringaan yi ñoo ñëw bajj ko ba mu tas ba tasaaroo boo ko dee xool na muy naqaree xoole moom leen róoleeg yéefar yooyu koo ci xam ne njanaaw sànn ko aw doj na yaramu yéefar boobee di mel te sañ bi ne loolu lépp ci daraja yonante bi la ko yàlla defee kalu xamin li nahimi mooy yéefar yooye daal na leen yàlla faagaagale naax saayal leen daa mel ne rek
aw ñam woo xam ne ku fuqale ku bëgg lekk dafa ñëw rek def ko benn tib wanaasu ko mu jàll wa bada feeñ na min xawaariqa di bokk ci way xotti baax maa la nga xamee ne xaasa laq na ko waarul muqtada xuntim kañu roy salla yal na dolli tedd nga alihi ci moom man yàlla mi nga xamee ne hada jubale na bi ci moom dawit tafahumi waroom dégg ga bi an kabootin ci ak jargooñ nasajat gob ràbb na naxa xamaamin ànd ak ay petax asbatat yooyu saxal nañu xaw man biiw am na ñu ko xam ci wala fii am picc bu dee naaw di wër dara mel ne picc mi naaw di wër ndox mi di ci bëgg a daanu wala ñu wax biiw naaw di wër xaama yaxoomu xadd satarat goo xam ne suturaale nañu bii ci moom daatay hima seen yaari jëmm yi muy jëmmi Abubakar mi ànd ak yonante bi ñuy ñaar ka volami niki ay lëndëm wal kaafiroona te way weddi ña xad ataw dikk nañu waqafaw te ñu doon xañtu asaral maahi saawas aji far ji kéefër saawa mooy ay tànk maanaam fa kook aw wala meraw te gisuñu min hu ci moom shay an dara war a joxoo te ñu dellu bil alami ànd ak aw metit waxu te moom du tasa turin boroomuk suturlu la maanaam boroomuk làqu la maal atiixi ànd ak atiiq al akbari ma gën a màgg fil xaari ci xuntima mar a nadarin ci gisuwaayu xool wa mar aw waaye gisuñu min ari min kenn mu ne bokk na ci ay mbiram yu xotti baax di ay kiimtaan la xewoon ca ba muy gàddaay bàyyi koo Màkka ci ndigalul yàlla jëm Madina ànd ak Abu Bakr ni Siddiq ñu dem làqu ca xuntima yàlla dafa yebal jargooñ mu lënd xuntimaak buntu xuntimaak la ko wër yebal ay petax ñu nen fa di naawaka dal di biiw nga xam ne ña doon topp seeni tànk ba ñëwee ba ne jàkk xool dañu ne fii daal moom jërta seet ndax xam ne lu mel ba fi nit nga jéeg léegi kenn xamul kañ la sa xel du nekk ci sax seet ba xam kenn dugg na feem déet ndax bu fa kenn duggoon ci boobaa léegi ñu war a gis ay tànk mbaalu ko nuru moo tax mu ne yéefar yi ñëw nañu di topp tànk yonante bi waaye gisuñu dara ñu wàññiku ànd ak aw naqar ku mettit te fekk na yonante bi ak Abubakar ña nga ca biir nee nañu sax Abubakar ne woon yonante bi kenn ci ñoom day bu xooloon fa tolloo ki tànkam rek dal nuy séen yonante bi ne ko loo xam ci ñaar ñoo xam ne yàlla leen ñetteel moom la alquran di nettali naa id yaqulu li saaxibihi laa taxzan inna allah maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya ximal xafiisi kaaraangel yàlla mi aji wattoo almaanixi kay aji fekk yoon yi dana doyluloo anil madaafi walis ay kënu li kulli xabdin ñel bépp jaam xaashiin bu di aji ragal yàlla yatlubu ba dana sàkku xayral xurumi ngën ji xurum mu ne nag yàlla moom ku mu aar rek nga mucc yàlla ku mu aar du jar ngay wut kënu mbaa luy xeetoog ngànnaay lépp ci yàlla rek lay bawoo ku mu musal rek nga mucc
te nag yonante bi yàllaa ko aar mook Abu Bakar képp koo xam ne rek dangaa nekk ci toolam te mu dogu moom yàlla ci aar la lu yàgg-yàgg kenn du la mënal dara luñ la jéemal it pexe day naax saay rek mel ne moom sëriñ bi ci boppam noonu yàlla yi fexeel nañ ko pexe mu ne waaye menn pexe antuwu ca kaana nekkoon na yoon yi nuxoo di ko dimbale arriyaaxu ngelaw ya kama yoon yi nuxoo naka ma ko doon dimbale arrimaaxu xeej ya wax wa te fekk na moom mu xam ni yun aju doylu la xam silaahin walis ngànnaay bi rabbihi ci boromam ba almukarrimi bi aji terale mu ne ni ko yàlla defale woon ay xeej ak jeesi mi di ay ngànnaay yu muy dimbandikoo noonu la ko defale woon xeeti ngelaw yi ñu di ay ngànnaayam di ko dimbali ci jihaad jëm doon jihaad te fekk na sax ci dëgg-dëgg xeej ak jeeseeg ngelaw ak benn ngànnaay mënul dara yàlla rek moo man te mooy dimbalee wa man nasru illa min indillah yonent bi dafa doyloo woon boromam sëkk aajowutoon benn ngànnaay waaye nag yàllaa ko digal sabablu wax ko mu wut ay ngànnaay ànd ak ñi nga xam ne ñoo gëm ñu taxaw temm ci taxawal lislaam ci coobareem moom yàlla li mu ne ngelaw yi dañ ko daan dimbale moom ngeen ji mbindeef ni nga xam ne moom la ko xeej yi daan dimbalee mel ne la ñuy tudde xaswatul ahsaab mbaa xaswatul xandaq fa ko ngelaw gën a dimbalee ci lu fes daal mel ne mooy ci xare boobu ba nga xamee ne waa Makkaat ñu bare bari ñu ànd ak ñoom dañoo dajaloo ñëw wër ndoom ba Madina fas yéenee faagaagal yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te yonante bi digle woon ñu gas ngaareew moomee mu wër Madina ci loo xam ne Salmaan al-Farisi yu moo ko ca jox xalaat ba ñu gawee nag ñoom noonu yi Madina te gaw ga yàgg lool yàlla dafa yebal ngelaw lu bare bari mu daanu ci seen kaw fay seeni sawara këpp seeni cin falaxe tasaare seen mbir yépp rek ñu daldi daw tasaaroo ñoom mboolem noonu ya moo tax saar woowu tudd suuratul ahsaab suñu boroom fàttal na ci ñi ko gëm xéewal gëm leen xéewale woon ba ñu leen gawee ca Madina bëgg leen a faagaagal tamu yabal ngelaw lu rëy loolee ak soldaar yoo xam ne nee na ñoom gis ñu leen waaye moom yàlla moo leen yabal ca ba mu ne yaa ayyuha alladina amanu udkuru ni'matallahi alaykum id jaa'atkum junuud fa arsalna alayhim rihan wa junuudan lam tarawha ba tey hadiisu an-Nu'maan ibnu Muqarrin bi tàmbalee ci shahidtu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida lam yuqaatil min awali nnahaar axara alqitaala xata tasuula alchamsu wa taxubba alriyaaxu wa yansila annasru rawahu abu daawud wa tirmidiyu wa qaala xadisun xasanun saxiix hadis boobu gën naa dolli firnde ne ngelaw bokkoon na ci ngànnaay yi yàlla jagleel yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla na nga dolli tedd nga sarmadan faaw xala nabi ci yonante bi ahmada turam moo di ahmad wa alihi ak ñoñam zawil huda ñadi waramuk njub wa sahbihi ak ay saxaabaam wa sallim te nga dol leen wóolu yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla na nga dool tedd nga abadan faaw ala nabiyin ci ab yonante xabada bopp jaamu na
wa alihi ak ñoñam zawi nada ñadi waromuk tab wa sahbihi ak ay sahabaam wa sallim te nga doon leen wóolu dafa dellu nag jaaju di baamu rek julli ci yonante bi li ëpp ci bayit yi nga xam ne ñoo tegaloo yépp dañuy tàmbalee yaa rabbi ànd ak salli wa sallim nekk ca mujjug bayit wa xër gi mu xër rek ci julli ci yonante bi muy ñaan yàlla waxtu wu ne muy dotti teranga ak jàmm ci yonante bi ak mbokkam ya ak saxaabaam ya mu tàmbalee ci saa boroom sa yonante bi nga tudde woon Ahmad te mu doon la jaamu na nga taamoo ku na la jaamoo maa ngi ñaan nga saxoo ko dolli teranga ak jàmm moo mbokkam ya ak saxaabaam ya nga xam ne dañoo nekkoon ñu juba jub te tabe ci seen ñaq ak seen alal te yàlla tax yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla na nga dool tedd nga kulla xiinin ci bépp waxtu xalaa rasulika ci sa yonante bi al amini ba di buñ wóolu wa alihi ak ñoñam dawil yaqini ña di waroomuk wóolu wa sahbihi ak ay saxaabaam wa sallim yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla na nga dool tedd nga fi duhóori ci jamono ya alal lazi ca ka nga xam ne maxaa farna ak tuboora alkande wa alihi ak ñoñam dawil xubóori ña di waroom mbégte ña di waroomuk bég wa sahbihi wa sallim yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla na nga dool tedd nga